taxaw fa koo taxaw nekk fi ñëpp laay avertir ba ma sonal ndax yow yaa ko doxaan dimbali ma waay man maa ko doxal yaa dégg man ko je t'aime wala George amul dem si guddi yaa ne bébé je t'aime loolu daa tax na bëgg nit waaw mais nit li ngay wax moom lay jàpp waaw man bëgg loolu la wax man nobbu ma ko par force da nga koy nopp nag parce que yow yaa jël mbëggeel dugal ko ci boppam ba pare barki Serigne Fallou Mbacke bu dof dofloo naa defal sama plainte contre X soo defaree plainte contre X fi naa rombati rek mu ne yow yaa ko tooñ way Fall wax di salaata kii quoi dama sekkuloo toog moom ay mbëggeel dama la nopp yow yaa ko wax kii daa ëppoon yaa ko sax fekk mu toog nga ne ko dama la waay nopp yow may waaw yow wër di bu ko neexee wër fépp parce que yow yaa dugal mbëggeel si boppam yaa ko topp nanga dama la nopp kon de dugal mbëggeel si bopp nit yomb na je t'aime rek nga ne mbëggeel dugg na yow yaa ko ne je t'aime yow yaa ko wax yaa ko fekk mu toog nga ne ko bébé Seera Fall bébé rek yow na bëgg a def yow boo xamante ne yow ñëpp dañ koy romb yow nga romb ko ne ko je t'aime kañ day dund dama koy soulager rek moom xamul loolu soulager moom moo la yóbbee lii tey soulager moo la yóbbee lii tey man de dama koy soulager rek